mais gars yi est ce que xam ngeen ne épisode 42 bi suba incha allah dina wàcc ba 0 ndax kii di yaayu Paco dem na ci Aysata pour jàkkaarloog moom wax ak moom ne ko xee man sama doom boo ko bañee benn bañ naa la fukk man ku bëggul sama njaboot bugguma la loolu laay ragal mu wax ko ndax li nga xamante ne maanaam Basine demoon na si moom expliqué ko Paco ku mu nekkal mais loolu noonu lay ñëw nag wax ak Aysatu bu waxee ak moom nag kër gi dina wàcc ba 0 loolu moo xam naa ko mais man li ma gën a neex si géwél yi yow yaa ngi xeexi ba pare di sañse mu ngi xeexi mais xoola instant mu ngi sañse yéen a ngi gis sañsem bi di bi ci kaw ba suuf papa yi xëcca nag mu ngi expliqué Bokar ba mu demee ñaani soxna lan lañ ko wax nee na paa bi nee na ko duma may sama doom géer Bokar nag dafa mel ni kontaan si affaire boobu de affaire boobu nee na bëgg na saa gis ki nga xamante ne mooy di Njaga Caam décoré ko oh my goodness paa bi lu tax mu kontaan si suba day gën a leer rek maaji man ba léegi maa ngi posé sama bopp question sow mii nii moom est-ce que réellement tooroodo la ba mu ko waxee gel bi sànni waa famille bale tooroodo lañ gel bi moo ngi koy xoolaat bay tàcc mais man li ma si jaaxal sow mii tooroodo la wala nekkul wax leen ma ko ci commentaire yi pour ma xam quoi Juma Caam nag mu ngi àllu ci lu yaayam demoon fële nga xamante ne mooy que ñoom Fatim Caam nee na ko loo fay uti mais ki nga xamante ne moo di Daba Caam nee na ko ci dama maa weer man tamit dama demoon foofu pour weer ko mooy loolu maire bi nag lan la ciy wax loolu suba lañ koy xaar 19h30 Dieynaba Tall nag mu ngi ak papam ci place ba papam mu ngi koy jox ay leçon de morale naan ko yow tubaab nga mais réalité tubaab yi ak ñun suñu bos du benn ndax li nga def nii waroo ko woon def nga erreur bu rëy ndax fii koo wax loo jot ba wax nit rek après da koy jàllale Njaga Caam nag kii di jarbaatam maxu ñëw na ci moom pour wax ak moom ci lu jëm ci Juma Caam ak ki nga xamante ni moo di xëcaa neen daf leen war a maye sinon papam day jël engagement personnel pour maye leen mais loolu est-ce que normal la man gëwuma ni lu normal la waaw ci fekkee ci côté yarin beeg yooyu c'est pas normal su fekkee nag ci côté réalité dëgg-dëgg papa moo ko war a may alkaali nag mu ngi tëgg diggante maxu ak xale bu jigéen bii mais kii turam laa xamul ngeen jégal ma ko mais alkaali mu ngi jéem a tëgg seen diggante mais par la suite ku jigéen ki ak maxu dañuy toog sax ku jigéen ki wax ko réalité lu nekk ci moom boo moo ñaan si woon tey ma doon sa jabar waaye xale bi pare na de te suba wax naa leen dara nag suba théâtre bi maxu moo ko moom 1 heure de temps yi maxu moo ko moom amul werante bu la fàtte abonné